safando dirke malkama go gormata beskendo yaay mbokki Sénégal mbokki amateur yi Dioufy production dellusi na 5e journée ci saison 2024 bile muy le 17 août ci arène nationale ci combat jinne combat njar ndéem combat espoir muy dox ci diggante Caatu Kayre ak Bébé Jackson di ñaari mbër yi nga xam ne bu ñu dajee xolu amateur yi sedd loolee mooy première édition drapeau Serigne Mor le grand marabout di mara bi nga xam ne mbër mu mu yóbbu stade say mbokk kontaan te xam ne ndam ngay ñibbee ma ne spécial ba mu ne mooy dox ci diggante Cheikh Bari ak Laye Brisli loolee mooy 2e édition drapeau président Cheikh Tidiane Niang responsable des écoles et écuries du Sénégal waaye diggante Boylo ak Bébé Jali loolee mooy drapeau Awa Ndiaye la lionne de l'intendant des palais nationaux muy jàmbaari fàkk tëdd di jigéen ju mën góor mu ne ma la ca gën a neex nag mooy combat préliminaire ya ndax dañoo xool xale yi tolloo doole xale yi mën bëre lool te teel a am coow mu daal di leen di boole premier combat diggante Caatu Golf ak Caatu Marché Yille Baba ak Caatu Daouda Fall numéro 2 Pape Mbaye numéro 2 ak Frontière 2 Mbool ak Calki Boy Sila ak Caatu Tunduba Hamza ak 2 bu Jànkalaar Caatu Moussa Dioum ak Ngel Kokki ma ne mbokki amateur yi kon bës a ngoog le 17 août ci arène nationale ñu fekki Dioufy production ci diggante Caatu Kayre ak Bébé Jackson muy combat bi amateur yépp di xaar mu ne sponsor yi ñu ngi ànd ak Tampico ànd ak Boisson King ànd ak Harmonia di sponsor yi nga xam ne ku nu gunge nga ñeme fa nga jëm ak établissement Touba Darou Rahman le numéro 1 ci wàllu bâtiment ak génie civil ñu ne entrée supporter 2000 francs bu dee loo 5000 francs kon mbokki amateur yi mbokki Sénégal mbokki lamb bés baa ngoog le 17 août ci arène nationale ñu ànd ak Dioufy production ci ay combat yu amul fenn atna doma dom yaay ñanana ko ci am andim ke ferna win waay asalaamaaleykum mbokki internet yi di leen nuyu bu baax di leen ziar di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info du nuyu kilifa diine kilifa adep du nuyu sama sëriñ notre responsable moral daatu Moussa daat muy Seydi Mouhamadou Moussa Fassi di ko ñaan yàlla gudd fan ak wér yàlla ar ko yàlla sàmm ko du nuyu kilifa diine yëpp di ñaan réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm tey rek ñu ngi fi si HLM ñu seet champion di ko jaajëfalaat bu baax a baax muy Yankaaw nag nekk xale boo xamante ni macha allah def na ay preuve am ci lamb gannaaw ba mu jógee ci ay combat yoo xamante ni comme suñu nee combat ak Ronaldinho rek bu dee combat boo xamante ni ñu ngi ko ci doon xaar ci côté entraînement ci lépp mu indi ko bëre ak moom vite fait et bien fait dañ ko bàyyi nag mu nuyoo ñu waxtaan ak moom bu baax a baax Yankaaw ñu ngi leen waaw Fatma maa lay fay ginnaaw baatu 11 billah bismillah inna waliyallah dañuy wax jërëjëfati Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina maa lay nuyu di la siyaare bu baax a baax a baax du nuyu sama Serigne Cheikh Bassirou Mbacké di ko wax ba lay sa dundal yàgg fi loolu de wér du nuyu sama ñaari waajur di la ñaanal ñu yàgg fi loolu de wér du nuyu sama waa dëkk waa Bawal di leen siyaare bu baax a baax a baax a baax képp kuy bewal Bawal rek Yankaaw mi lay nuyu di la siyaare surtout sama waa dëkk waa Mbombay juróom-ñaari penc yi maa leen siyaare bu baax a baax di leen ñaanal jàmm ku mel noonu bàyyiwuma kenn di nuyu sama waa dëkk waa Touba waa Ndindi Serigne Fall di leen siyaare bu baax a baax a baax a baax a baax di nuyu tamit fi nga xam ne fi laa yeewoo muy NGB bi yëpp di leen siyaare bu baax a baax di nuyu mafia yokkal ma jaale mi bi ma fekk fii di leen siyaare di nuyu waa Bentali Biscuiterie Grand Dakar di nuyu sama mbokk Saloum Saloum yi tamit di leen siyaare bu baax a baax a baax di nuyu stafu Yankaaw bi di leen siyaare di wax ne gis nañ taxawaay bi si ñun bu baax a baax mafia café gi maa leen di siyaare bu baax a baax mafia yokkal ma jaale bi mafia tout tànk bi maa leen di bëggee bu baax a baax di nuyu sama mbokk Mbawar Mbawar yi tamit di leen siyaare bu baax di bëggee daal képp kuy bëggee Yankaaw internet Kewel Info yëpp ñu leen di siyaare bu baax a baax nuyoo bi am na solo mais fi may commencé ak yow mooy palmarès su Yankaaw ñett combat rek. waaw Yankaaw Isa mi ngi ci 12 combats am ci 8 victoire am 4 défaites ak benn match nul waaw. ci côté palmarès bi Yankaaw su ma juumul ñi nga bëree ndoo am na ku la ci am na ñu la ci raw par rapport ak Yankaaw dafa mel ni kii bi dafa xaw a bëse li nga xamante ni moom mooy carrière bi dafa xaw a retard tuuti lu waral. waaw loolu dañ koy sant yàlla tamit xam nga jaam ak pexe bi yàlla ak dogalam quoi Yankaaw nekk na benn xale boo xam ne fi mu dëkk yaakaar nañ ko ci làmb su jógee ay mbooloo mooy topp ci ginnaawam waaw ñu nekk ci di bay suñu waar yaakaar naa man ñi ma sama génération ñu làmb ñu ngi fi quoi ay ndaanaan yi nekk ci làmb yëpp laal nañ ku laaleeg Sakob Balek Kaw Gourdin Réparé Thiat Daouda Fall Jackson Bébé Guy gi Ronaldinho kon tey man ndaanaan yi nekk ci làmb Jackson Junior waaw xam nga kon tey ndaanaan yi nekk ci làmb yi bëri nga ak ñoom sa gox yaakaar la ci làmb kon il est temps tamit waaw ñu bëri fi gars yi bëri quoi loolu dañ ciy lancé appel tamit ñi nga xam ne ñooy suñu supporter suñu am di jàmm ndax làmb du affaire palmarès léegi booy fi bëri si kaw nii du luñ fi def luñ fi deful mais affaire mbooloo la quoi loolu li may wax chaque fois dama ciy lancé waat Bawol yi appel di ci lees waa NCB bi appel dina wax ne suñ jógatee nañ jóg topp seen doom yi ndaxte làmb foofu la toll quoi. ñooy sa 2 derniers combats yi sa combat ak Bébé Guy gi lan nga ma ci mën a wax. waaw sama combat Bébé Guy gi nekkoon làmb jànq rek waaw ma jël ko fekk ma toog def année balance li ñu naan booy dox
sa lamb mbooloo topp sa ginnaaw mu am nu muy demee da ngay arréeraat xoolaat sa ginnaaw bu baax a baax léegi bi ma ko jëlee Bébé Gouy Gui nekk xale boo xam ne yaakaar naa ñi ñemee jël avance am bëriwul nekk xale boo xam ne jàmbaar la ci lamb quoi ma jël ko amateur yëpp wax man tamit ma xam li nekk ci man quoi xam li may déranger ndax man Bébé Gouy Gui bu ma jaaxalee ci lamb man tekki sama ngeemu ndaxte lamb daam fuñu may séentoo ci lamb quoi am lu ñu may jiñ ci lamb te loolu dama ne àpp bi dafa jot ñu wane ko mu nekkoon lamb jàng ñu bëri seetaan lañ lamb gis nañ ñu fa demee waaw yankaw lépp lamb mën na ko fan ma gars yi bëgguñu jàmbaar te man jàmbaar laa waaw gars yi bëgguñoo bëri ak jàmbaar te man jàmbaar laa de barki Serigne Saliou te après Bébé Gouy Gui ma jël Ronaldinho. coow dafa bari que ne Yankaw mënoon naa jël ñeneen parce que Ronaldinho dafa nekkoon ci torof et tout ñu ne yow yaa ko man loolu sax da nga ko doon dégg. waaw pourtant Ronaldinho bi ma ko jëlee amateur lamb yëpp xam nga bëree ñu boole ndax dañu lamb yi dañ ne Ronaldinho dafa mën a bëre quoi ku mu bëreel yóbbul top 5 booy xool bi muy bëreeg moom ci dynamique yu baax la nekk daa daan Kaw Gourdin ñëw bëreeg booy Dakar gis nga comment demee xam nga après mu nekk ci dynamique bu baax lamb nangul ko mais man bi ñu lamb boole tamit man wax naa leen li ma leen wax nee naa kii su ma bëree wure jox ko mënu maa delloo te lamb ji nga xam demee dama ko jàpp mu jeex te man instant dama bëgg lamb coow lamb joo xam ne amateur dañuy jóg taxaw dañuy wuree lamb xale lamb jàmbaar dëgg laa bëgg a bëre waaw. léegi bu ñu ñëwee ci li nga xamante ni ci say combat par rapport Yankaw bi nga xamante ni moom moo ñëwoon ak bii dafa am différence da nga jàpp ne leen lamb dafa am fu mu toll ci côté corpulence bi gis nañ Yankaw macha allah ak beneen Yankaw bu ñu gis néew bi loolu pour la. waaw loolu mooy yoon il est temps ndax Yankaw dafa am ñu nekk ci ginnaawam yaakaar ko Bawol yaakaar ko NCB yaakaar ko Saloum yaakaar ko ma nekk doomu dëkk bi il est temps tamit ñu wane lu leer ci lamb li may wax rek li ñuy jiñ ci lamb il est temps mu jot léegi xelu xale bi dañ koy jël teg ko ne le xelu gagneur bi rek mooy ñëw te instant li suñ ko dem ci lamb dafa war a leer ndax ñu yaakaar ci lamb dafa bëri suñuy mbokk suñuy am di jàmm tamit jóg taxaw ngir loolu kon tey liggéey rek dëxañu moo ñu war quoi te instant yi beneen Yankaw la ñuy gis bu gën a pire saa bu duggee ci géew bi incha allahu rabbi. am na adversaire yoo xamante ne ñu ngi say kanam kon ni ñu ko waxee rek à chaque fois xale yi léegi macha allah ay jàmbaar lañ ñi dañuy bëre ñi dañuy xeex am na ñoo xamante ne peut-être ñoom ñoo la jiit ci lamb te ba génération nga bëgg a bëre. waaw man génération bi ma bokk benn la man jàmbaar laa te wan lamb dama ci wane samay preuve nag bépp amateuru lamb waxuma lamb xale yi nag xam nga xale yi dafa am ñoo xam dañoo ñëw léegi coow la ñuy topp ay dagg sa yaram ay ibro naajo gi xam nga yooyu noonu mais ñun képp kuy dund lamb xam nga Yankaw ndax dañ koo fee wane nag waaw dem fi amateur yi nekk ñu wane fa suñ bopp bañ xam ñu te lamb amateur bu taxawee rek dañuy wax te man jàmbaar laay bëleel man du ma bëre lamb topp coow le jàmbaar yi nekk ci lamb ji nañ ñëw ñu bëre ku ci mel ni Jackson jàmbaar la dafa ñëw dugg NCB Lagros defaral ko bagage na ñëw ñu bëre lamb nga bëre loon non non Jackson Junior laa bëre bu buun Jackson Junior bu Géejawaay xale la te moom xam naa day joxe te jàmbaar la te daa dugg NCB am lu ko fi metti na ñëw ñu neexal ko. mais Yankaw yow est-ce que yow am nga ay mbokk Birima man jàmbaar laa barki alxuraan bi dafa mer de. nee naa sama man du ma toog ci média di laaj ko dul jàmbaar du ma laaj ku nekkul mbër Birima jàmbaar la mbër la daa dugg NCB jëlee fi lu ko metti na ñëwaat ñu doggali ko. est-ce que mën nga ko anticiper. waaye yow man may jàmbaar billaay wallaay taalaay bu ñu wuree moo xam ne jàmbaar lay taseel jàmbaar la koy seqal isaan mooy loolu ñëpp am nañ combat te ay xale lañ buñ lamb ji fu mu taxaw dañ naan ay xale lañ te bu jëlee lamb ji lamb xale lay doon na ñëw ñu jël avance bi rek neexal ko li ma naan règlement de compte Guédiawaye Bawol bi alburax bu mu fàtte loolu noonu na jël avance mi joxe mu bo waaw dañ bërki démb dafa tëgg lamb Tafatine Balla Gaye am na mu demee te Bawol Guédiawaye mosul yomb te saa bu tëggee lamb Bawol gi nga ni muy demee kon na ciy geesu Bawol yi surna yi mu tëgg na ciy geesu Bawol yi Bawol Guédiawaye bi nee naa ko sama ndënd mi ngi biir Guédiawaye falaa ko samb Guédiawaye man ak ñoom dër bi la 4 fois laa fa dugg jàpp réparé daan jàpp Cheikh Kayma daan ma jël caat Daara Fall ñoom ñëpp ñu jóg sot ma jàppaat Bébé Gouy Gui dóor ko ba waa Guédiawaye yëpp di jooy ci stade bi nañ ñëw règlement de compte bu ñu ko bàyyi moo fa de. mais à part Jackson am na yeneen ñu fa nekk. waaw ñu fa nekk bëri na ndigal ndëqate la nee naa ko pata la ndigal men moom waa laa mi ñëwee pata rek yàlla xam na loolu moo tax ma bëgg a bëre moom daa day topp média bi ratatati rek sama ndënd Guédiawaye laa ko samp dama ne bu dul Guédiawaye jëluma avance alburax moom laay réclamé nee ko sama ndënd mi ngi biir Guédiawaye Jackson wala ndigal ku ma ci jox mu pare na non loolu lamb bi dañoo xam seen sarax rek te man ak ñoom cooleel looloo ma ci neex quoi waaw caat Daara Fall bu leen joxee sarax bi man maa ngi sarax waa Guédiawaye la ma fa am isa amaguñu fa maa leen jiital te loolu ay séance la woon rek waaw noonu la demee waaw loolu ku ma dóor timis géej ma àll yar bi ma faye ko man yaa xamtuma benn booy fan ma ñi nga lamb ji nii dañ naan dañoo tëbal kii fi nekk ku ci gëm sa bopp liggéeyal
ndax de seen asamaan la jërul buuxante dañuy yegg foo xam ne ñun ñëpp dañuy bëre moo tax man yaa xam diwuma ci kenn barke alxuraan ñëpp laay bëreel ndax xam naa li may ma bëre ñoom dinaa ko def mbër laa te saf naa mbër samay mbokk gëm nañ ma yaakaar nañ ma te damay rampe comme ñoom damay dem ci kaw kon jëru yaa xam diwuma kenn incha allahu rabbi ñoom ñëpp laay bëreel ñëpp promoteur yi ñu ngi wax waaw ñu ngi wax ak man mais lamb ji li may wax rek bëgguñu jàmbaar quoi te man tamit daa am lamb yu ma war a bëre man bëgguma bëreel lamb joo xam ne amateur duñ ci gis seen bopp man dama bëgg lamb joo xam ne bu taxawee amateur ne yankaw tay mu dee xam nga damay bëre chaque jour ñu may jox foofu dama bëgg koo xam ne ba lamb ji taxaw ñu ne yankaw xanaa day xaru ma ñëw wane sama bopp booy ñu may jox yëpp amuñu sama weccu du bëre ku ma ci bëre jox la doo bëre delloo ma te dama bëgg bëre jox la nga bëre delloo ma amateur yi jóg taxaw te ñi may wax ni sax yaakaaruma ko ci ñoom waaw. mais saison bi presque mën nañu wax tëj na nan nga gisee saison ren bi. waaw saison ren bi macha allah waaw gis nañ promoteurs yi ñu ngi tëgg lamb ji di leen ñaanal tamit mu gën a yokku rek waaw di ñaanal CNG tamit di leen wax ne ñu bàyyiwaat xel mbëri waaw ndax ay xale lañ di bay suñu waar quoi li may wax à chaque fois dama koy wax samay émission di wax ne CNG ñun ñoo ñu yilif mais boo ko yilifee tamit da nga koy jox cër bi moom ci yow quoi moom tamit mu delloo la cër bi après da ngeen mën a ànd mën a liggéey waaye di ñaanal suñu papa Bira tamit di ko wax ne macha allah yàlla na liggéey bi gën a yokku rek di ñaanal promoteur tamit ñu ñëw di ñaanal sponsor yi tamit ñu ñëw jàpp ci ndax lamb affaire du jeunesse la lamb ñaata jeunesse ñoo ci nekk di bay seen war farma di ñaanal bépp sponsor bu nekk Sénégal mu ñëw teg ci lamb loxo ndax mooy suñu sport national mooy suñu gagne-pain te ñi ñuy fay ko dafa bari quoi mbër bu nekk boo demee ay mbooloo moo yaakaar ci ginnaawam kon dañuy ñaanal ñu jàppale lamb dooleel lamb bu baax a baax. ren ban combat nga seetaan boo xam ne daf la marqué nekk sa meilleur combat ren am nga meilleur combat boo xam ne dafa neex quoi dama ko seetaan mu neex. boo xam ne mën ngaa jàpp ne mooy sa meilleur combat de l'année. ren maa bëre meilleur combat de l'année man ak Bébé Gouy Gui loolu dañoo bëre ba journal yëpp di jooy. marqué na la wala am nga ci déception wala combat boo xam te ni ba tey da nga koy. ba su ma koy seetaan damay kontaan xanaa sama combat jeex jaamu ak kii quoi ak fëgala bu ngor ndax damay ànd ak moom quoi lamb ji taxaw xam nga gars yi dañuy faral bëri wax dañuy yaakaar ne mën nañ lu ñeneen ñi mënul quoi après am lu amateur yi foogoon mais tey bi ñu ñëwee ba wure dafa am lu mu feeñal ci mbër bi ma àndaloon waaw te dañoo nekk ay xale bëri lamb ju neex joo xam ne tamit amateur yi donte ndam demul ndam dégul mais dañoo bëri lamb joo xam ne amateur yëpp dañu cee kontaan ndax man dama bëgg lambu xale quoi te lambu xale waaw bu ñu wuree rek dafa war a neex Fatma am na luy jeexal lamb lu bëri war a jeexal lamb barke alxuraan ñaari xale bu ñu bëri rek dafa war a neex waaw dañoo bëri lambu xale nekk bëri lambu jàmbaar di leen ñaanal ñoom ñaar ñëpp yaakaar naa fëgal bu ngor am na combat di ñaanal jeex jaamu tamit suñu borom defal ko combat di ñaanal waa école li duru Bakar Sarr bi yëpp waaw ñi ci daanu ku ci mel ni boo Dakar maa ngi koy encouragé di ko wax ne lamb noonu la quoi ci giri caajoo tamit amoon na combat suñu borom def mu am jëm dog bëriw ko di ko masawu coono di ko masawu ay mbokam di wax yàlla na yàlla fëgg boppam ba mu ñëwaat boo yi nga xam ne dañ ci am combat bi yankaw bu ndaw amoon na fa combat tafaale di leen félicité di wax nañ nekkaat ci liggéey bi ñi am combat nii war a tëj saison bi ku ci mel ni nookos ay rëg-rëg suñu borom defal leen ndam quoi du nuyu bawal bawal yëpp nag 100% bawal bi tamit di leen siyaare bu baax a baax waaw man moom sama idole dafa bàyyi bëre muy sama nijaay moo doon bëre sendel waaw di ko ñaanal jaam bu mu bëggee làmb moo tax waaw di la jaajëfalaat bu baax wax di la kontaane di la wax lan mooy sa dernier. waaw Fatma di la kontaane rek di la ñaanal jàmm yow tamit ndax gis nañ li ngay bay sa waar ci làmb ko jigéen nga quoi mais da ngay tax sa ndigg di liggéey waaw di bay sa waar bu baax a baax a baax a baax dañuy ñaanal li nga ci bëgg yaa ko xam yaa la suñu borom defal ba nga dimbali ci say njaboot yëpp ak say famille ndaxte yombul quoi jigéen bu tax ndigam di liggéey di def lépp lu góor def nga koy def lépp góor soutenir sa ay famille kon dañ lay ñaanal jàmm tamit bu baax a baax di la wax demal rek liggéey moom saay boo ci nekkee dóoral waar rek bul déglu baatu ginnaaw bul déglu dara yow xamal ne li nga nekk mooy dëgg rek te nga nekk ci li gars yi wax amul sens li suñ papa gaana di wax soo yëg escalier ñu naan la doo dem saa boo yëgee wàccaat benn parent ko xool ma damay dem bu yàggee sa condition dina jeex te doo yegg mais saa boo demee gisuñu la dina xam ne yegg nga waaw kon nañ góorgóorlaa taxaat daal di nekk ci quoi waaw di wax ne promoteur Bawol Bawol di leen lancé waat appel di wax ñu ay doom Bawol lañ te Assane Ndiaye Modou Baye Fall Dieye production promoteur yi ndaw yëpp ay Bawol Bawol lañ waaw di wax ne kon xale yi Bawol yi waruñu gëj a bëre da ngay gis jàmbaar production bu ñu jógee bu ñu bëre mbëru paase yëpp dañ leen di jël tëgal leen alburaax bu ñëwee mbëru géej yëpp dañ leen jël tëgal leen loolu d'accord naa ci boo nekkee entreprise sa gox say emploi yëpp nañuy xëy di waar kon Bawol Bawol dañ geesuwaat xam ne ñun ñëpp ay doom Bawol lañ te Bawol ay talent rek ñoo fa nekk ndaanaan li fi nekk ci làmb ci Bawol bëri na trop Fatma mais ku ci yegg au sommet comme Tapha Tine yombul xoolal Wuli 2 xoolal Kewel xoolal Tafa Leer xoolal Boy Bawol waaw duñ mën a yegg au sommet ndax lamb daa am problème bi lamb daa am loo xam ne boo fa yeggee sa gox yëpp ay jóg jàpp ci mais du yow dong yaay dem mais ñu gis yéen ñëpp da ngeen di jooytu loolu ah que Bawol Bawol yi jàppale wuñ kenn waaw da ngay xool ci Tapha Tine Balla Gaye bërki démb dafa am bis yoo xam ne su jógee maanaam loolu du mbër bi rek moo koy xeex loolu ñu mu àndal ñëpp ñoo koy xeex
waaw kon dañuy wax bawal boole ñu geesuwaat xam ne am nañ lépp biir bawal kon nañ jàppale waat seen i talent doole laal leen di wax ne bu ñu jógee ñun xeexuñu couleur sama dëkk wala couleur fii couleur bawal bépp la ñu demee waaw di leen wax ñu yàlla leen yàlla defal jàmm Fallou Ndiaye ñu ngi déggante Ndiaye production démb rek ñu ngi déggante nee dinañ ci taxaw di ko ñaanal tamit gis nañ li muy bay ci làmb quoi ndax espoir yu bëri moo leen génne ci làmb dañ koy wax mu geesuwaat bawal boole di ko wax ne ñun suñu frère la suñu grand la quoi dañ koy ñaanal tamit lim sumb yëpp ci làmb yàlla na ko yàlla mootalil mais di wax mu geesuñu ci bu baax a baax ku ci mel ni Mout Baye Fall mention spéciale moom quoi ndax metti woon na fi bi ma retiré moom laa gis mu tëggal may làmb quoi sama partenaire la bu dul dara su ma amee làmb sax day yëkkati xaalisam jàpp ci mu daan de sans frontière ay kooku sama frère la sama grand la et kooku damay taxaw bu baax a baax kooku du média moo tax ñu xamante avant tout dañoo xamante et moom tamit fàttewul loolu mu si jàpp bu baax a baax dama koy ñaanal ne ko grand bi yàlla na la yàlla defal jàmm rek di nuyu séeréma bu ko baax a baax a baax a baax di ko ñaanal jàmm di nuyu Baye Sall mu ndaw di ko ñaanal jàmm bu baax a baax a baax waaw di wax ma fi yokkal ma jàll bi marché spécial ñoom quoi gis naa saa bu ma jógee ñu jóg waaw di def la tout ngir man di wax ne promoteur bi day ay bie la ñu jooy sama grand Fallou Fall Galso 94 10 bloc la teg ci table ji promoteur bu ñëw mu jënd ko ma fi yokkal ma jàll bi barke alxuraan lépp la ñuy def mafia café gi lépp la ñuy def mafia tout temps bi ay xale lañ nekk bawal di jàng su ma amee combat kaar yi jógee bawal ay élèves ñoo koy dajale di ko indi autorité du ñu jàppale ay élèves yoo xam ne dañuy xëy di jàng seen xaalis ndékki la ñuy dajale di ko jëlee kaar kon autorité bawal yi nañ ngalawaay nañ jigéen si waat seen doom yi quoi di si jàpp ndax ñun suñ jógee couleur gox bi la ñuy te loolu gox bi ñoo koy réclamer jeunesse bi suñ jógatee dañoo bëgg ñu jëlal ñu kaar yi jëlal ñu billet yi wallahi suñu amee combat li ñuy bàyyi koñ bi mooy ëpp fuuf ndax ñun suñu avance ak lépp dañ koy jëndee ay billet ndax tout temps dañuy sonn ngir ñun te yoruñu kon ngalawaay suñu gox nañu jàppalaat bu baax a baax a baax di wax mention spéciale ma fiyaa yokkal ma jaale bi fan ma ñëw ma seen fay ñii ñooy sama lépp ñooy samay Malick Gakou saa bu ma geesoo ñoom laay gis barke alxuraanu karim di wax promoteur yi instant bi nii yankaaw xale la te goxam dañ ko yaakaar nañ ñëw man waruma toog baykat duggay tool man waruma toog bëréew ma nañ ñëw Gaston production avance yi dafa war a ñëw paan ma dama sonn man dama ubbi samay porte ñëpp man laamu laa fi nekkal ku ñëw rek pare naa indil ma mbëri nag ma bëre ñoom man ay mbër laa war a bëreel bëriwu maag benn bojo mbëri laa bëgg ñëw ñu bëre waaw di la nuyu di la siyaare ndax bi ma la xel tamit da nga koy yombal xam nga di wax ne gars yi màggal gi ñu jëm tamit ñu ngi ciy ñaanal ñëpp ñu dem ceeg jàmm ñëw ceeg jàmm te lépp luñ ca ñaan suñu borom nangu ko def ko yin soppi ko ci Sénégal gi yëpp di wax ne sëfër yi nañ daw ndànk dal ndànk fépp lépp seen wërsëg dinañ ko lekk jëlul yaa xam te di ñaan ñëpp yàlla nañ dem ci jàmm ñëw ci jàmm kenn bañ ci am benn ndog di nuyu suma waa dëkk waa Ndindi Serigne Fall tamit di leen ñaanal jàmm bu baax a baax esafa yankaaw bi di leen siyaare su ma limee rek damay tooñ ku ci mel ni Seelu bu yankaaw ñagas 2 Baye Abdou Njaga bu yankaaw Cheikh Maam Saliou yaroo baax ah yankaw 1 Sendel di ko siyaare bu baax a baax a baax a baax di wax ne aw ma seen fay quoi gis nañ taxawaay bi lamb lekk avance dafa ay wës jàmbaar wax naa ci moom mu bàyyi fi dem jëli avance mais man ñi ma nekkal lamb dafa bëri jàmbaar yi daal laay bëreel ñi nga xam ne ay mbër lañ lamb da leen nangul laay bëreel waaw loolu dama bëgg ñu xam ko bu baax a baax bu ma kenn woo di ma wax ay koo xam ne du mbër loolu dama bëgg ñu xam ko quoi waaw gën a bëgg ci yow rek Fane bi di ñaan site bi tamit Kewel Info suñu borom gën cee teg loxo mu dem ba fépp fu ñuy dégg si lii rek mu nekk ci waaw di nuyu mafia bi yëpp nag di la wax ne seen mbër mi ngi ci góor gu dëgër la moo tax gars yi nangu ñoo lekk avance am gars yi bëgguñu mbër góor gu dëgër gaa ngi nii boo kooma bi mafia yokkal ma jaala baa nii ragaluñ dara safando dirke malkama go gormata beskendo yaay mbokki Sénégal mbokki amateurs yi Dioufy production dellu si na 5e journée ci saison 2024 bile muy le 17 août ci arène nationale ci combat jinne combat njar ndéem combat espoir muy dox ci diggante caatu kayre ak bébé Jackson di ñaari mbër yi nga xam ne bu ñu dajee xolu amateurs yi sedd loolee mooy première édition drapeau Serigne Mor le grand marabout di mara bi nga xam ne mbër mu yóbbu stade say mbokk kontaan te xam ne ndam ngay ñibbee ne spécial ba mu ne mooy dox ci diggante Cheikh Bari ak Laye Birisli loolee mooy 2e édition drapeau président Cheikh Tidiane Niang responsable des écoles et écuries du Sénégal waaye diggante Boylo ak Bébé Jali loolee mooy drapeau Awa Ndiaye la lionne de l'intendant des palais nationaux muy jàmbaari fàkk tëdd di jigéen ju mën góor mu ne ma la ca gën a neex nag mooy combat préliminaire ya ndax dañoo xool xale yi tolloo doole xale yi mën bëre lool te teel a am coow mu daal di leen di boole premier combat diggante caatu golf ak caatu marché Yille Baba ak caatu Daouda Fall numéro 2 Pape Mbaye numéro 2 ak frontière 2 Mbool ak Calki Boy Sila ak caatu Tunduba Hamza ak 2 bu Jànkalaar caatu Moussa Dioum ak Ngel Kokki ma ne mbokki amateur yi kon bés a ngoog le 17 août ci
ci arène nationale ñu fekki Diouf production ci diggante Caatu Kayre ak Bébé Jackson muy combat bi amateur yépp di xaar mu ne sponsor yi ñu ngi ànd ak Tampico ànd ak Boisson King ànd ak Harmonia di sponsor yi nga xam ne ku nu gunge nga ñeme fa nga jëm ak établissement Touba Darou Rahman le numéro 1 ci wàllu bâtiment génie civil ñu ne entrée supporter 2000 francs bu dee loo 5000 francs kon mbokki amateur yi mbokki Sénégal mbokki lamb bés baa ngoog le 17 août ci arène nationale ñu ànd ak Diouf production ci ay combat yu amul fenn adna doma dom yaay ñaananam ko ci am andim ke fer na win waay